DJ tey beneen baat laa dégg quoi. le foot tey moom le foot. non sama problème mooy dégguma kii suñu jaaratulaay bi. jaaratulaay bi borom 5 4 3 mel ni c'est parti dégguñu ko anamu. est-ce que naan na café. est-ce que naan tey dama ko fàtte jox café. ñëw na waaye. dama fàtte jox ko café. est-ce que ñëw na est-ce que biddantiwul. peut-être. non d'accord garaaw loolu yëpp dinañ ko lijjanti n'est-ce pas cas boobu jox naa la ko pour nga toppal ma ko ba xam tey lan moo waral ba donc Jaaratulaay joxewul le top et que ñu jox ñu le top avec le feu. J'espère qu'il y a de l'eau pour l'éteindre. Il y a le jantal Mara qui est là. Il est en blanc donc certainement il va donc éteindre le feu du noonu. Sûrement d'accord di leen di jaajëfal bu baax a baax encore une fois ci teewaay bi ngeen di teew ci seen émission sunu kaay yi ci sunu Label TV lundi ba vendredi 10h ba 11h donc en compagnie de DJ Lou sauf que démb moom dama la nàq. baax na. baax na. Tu es d'accord? Bien sûr. Tu n'as pas le choix. kay moom loo def baax na. lu ma def baax na d'accord kon baax na amul benn problème léegi nag encore tey dañuy waxtaane toujours la femme jaar jot nañ fi laal ay points yu bëri di jëlu quand même ci lépp lu jëm ci état civil. ku ne état civil ni kayitu juddu certificat de mariage certificat de divorce dem aussi ak Badiane Ngoné mu wax fi ay waxit nag yu am importance ci li nga xam te ne mooy divorce. tey dañuy wéyandi toujours de rester rek ci tout ce qui touche la femme nee nañ ko ñun ak yéen ba fin du mois en tout cas. pour waxtaanee tey nag li nga xamante ne moom mooy divorce ci diine l'islam lan mooy indi divorce boo divorcé aussi lan mooy conséquences yi naka ban comportement aussi nga war a am ci diir maanaam idée bi nga war a jàpp. boo divorcé daa am conséquence. ak ko divorce moom bu mu mënti doon am na conséquence. maanaam. wala boobu la ñuy waxtaan yi. moom dinañu ko wax. ci nasaraan moom conséquences yi lan la mooy maanaam comme ni ko Badiane Ngoné waxee doom yi bu dee am ngay doom des fois ne na góor gi da lay fase waale doom yi bàyyi la ak doom yi yow en tant que jigéen da ngay vulnérable parce que jinnax bu jóg comme ni mu ko waxee day yaakaar ne war naa mën a taxaw aborder la ndax femme divorcée nga et tu comprends plusieurs facteurs aussi bu dee économiquement ça suit pas wala amoo foo nekk loolu yëpp ay difficultés la donc yooyu yëpp ay conséquences la peut-être mooy tax des fois yenn jigéen yi di toog ci sëy yi ba jëlee fa ay feebar ay goiat ak yooyu est-ce que tu comprends mais yooyu yëpp dinañ ko gis ci biir ka xanaa tey bëggoon nuyu. joxo ko moo de. yaa ma posé question yi. yaa ma posé question. waaw non dama balaa ñuy jàllale moo tax ma ci la foofu. nga jox ko ma foofu. jox la foofu. waaw parce que divorce kay am na ay conséquences kay moom. jarul ñu koy def léegi dencal sa question yeeg say contribution mu ñu nuyoo ba pare di lii laay joteeti ak yow encore ti ñëwati nga baax na léegi nag comme ni ma ko waxee dañuy dalal donc oustaz wala imam Thierno Mamadou Sow sama jaam bi fekk man ay samay jaam yi rek laay recevoir sama plateau bi looloo ma jaaxal nag macha allah mais ils n'ont pas le choix nag seen buur laa bu ma leen ooyee dañuy ñëw oustaz Thierno Mamadou nuyu nañ la. jëlal lépp yaay borom. non ma jël lépp may borom. c'est que li ma leex ci moom jàmm rek lay woote. d'accord di la nuyu. nit balaa baax di woote jàmm. nit balaa baax day woote jàmm de. waaw loolu nga war a nekk nit ku jàmm. waaw loolu leen fi gën a ñëpp. waaw loolu moom dëgg la moom. alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa man tabi'ahum bi sunnati ila yawmiddin ikhwatul iman fi kulli makan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla di sang-sang yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Sénégal yëpp waaye di nuyu Fatou ak DJ ñu bokk plateau bi te aussi di rafetlu jotaay bi waaye gannaaw loolu aussi damay nuyu sama xalifa général bu Gàlle Koset di Ceerno Ousmane Mamadou Aya waaye di nuyu sama xalifa bu Dexle bu Alpha Ahmad di Ceerno Ousmane Ndaabe waaye di nuyu sama waajur nekk imam ratib
fële ca Dexle kon nag maa ngi nuyu waa Dexle yëpp képp kuy si émission maa ngi lay nuyu kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dexle fu mu nekk oustaz. Dexle mu ngi ci région de Louga. Louga waaw. d'accord département de Kébémer. foofu la nekk. foofu la nekk waaw. d'accord. village de Dexle. village de Dexle. waaw Dexle nag tuddul Dexle waaye Neexle la tudd. naka Neexle. ku fa dem boo ñëwaatee da ngay ca kaw rek. ca kaw rek. waaw est-ce que duñ fa dem. jar na fa dem ñu fa dem. bu ñëwee Neexle ca kaw. mooy Dexle. foofu mooy Dexle daal. d'accord parce que quand même am na benn quartier bu nekk fii mais boobu Dexle la tudd. Dexle donc un quartier aussi soriwul fii sax. donc Derklé quoi. Derklé waaw Derklé la tudd. côté Liberté 6 bi su ma. waaw côté Liberté 6 bi côté boobu noonu. d'accord léegi nag mais en tout cas ñun dinañ dem Dexle bu fa kenn dem nag tant que ñun demuñu ba ñëw après yéen ngeen doog a dem. boo ko def. ah boo ko def. man la. ci ma di oustaz neen Sow nee na ma jël lépp lu ma neex def. oustaz lu muy wax nii sax balaa ñu pare émission sax est-ce que am na ñoo xam ne. non kenn du dem damay teg yoon yi ba ñun ñuy dem nuyool. merci beaucoup di nuyu téléspectateurs yi bu baax di nuyu oustaz Jantal Mara di ko remercier ci disponibilité bi. nuyu suñu téléspectateur suñu Label TV rawatina fànn suñu kaay di leen jaajëfal bu baax di kontaan ci ñoom di leen ne bon vendredi à toutes et à tous di ñaanal aussi nos frères et sœurs diaspora yi di leen nuyu bu baax di kontaan ci ñoom Fatou. mais c'est bien donc diaspora bi fàtte woo leen yaay borom diaspora nag ci kaw diaspora boobu noonu nag dañoo am yóbbante parce que spécial plateau 8 mars bi ñu defoon donc ci ñi ko jot a seetaan surtout suñu fans yi nekk du côté du Canada ñoom dañuy suivre régulièrement dafa am kenn ku ma interpellé démb dafa ma def tricol loolu la tudd ay nit yu bëri la woo ñu nekk Canada ñuy waxtaan ci li nga xam te ne mooy plateau spécial 8 mars bi d'ailleurs may wax ñëpp ñi ci participer muy invité yeeg journalistes yi tout le monde ñëpp suñu Label TV yëpp ñu ngi ñuy félicité parce que nee nañ plateau bi moom neexoon na yanjoon na mais nee na aussi dafa bëgg ñu xam une chose égalité des salaires yi nee na ci salaire yi ñoom démb loolu lañ doon kaas ñoom jigéen yi côté Canada parce que nee nañ même du côté de Canada bu ngeen yemee ay diplôme ngeen am même poste égal salaire yi tollawul tout le temps ku góor ki mooy ëppale salaire yi ñu góor ñi nag ne ñoom c'est normal parce que ñoom ñooy joxe dépense jigéen ñi ne ma c'est pas normal parce que jamono ji ñu toll bu góor defee benn jigéen def na benn te bu ñuy fay études yi amul kii góor la day fay plus cher wala kii jigéen la day fay moins cher ñoom ñëppay tollandoo li ñu fay pour jàng école bi bu ñu nee ñëpp 50 000 la ñuy fay ñëpp 50 000 la ñuy fay amul góor amul jigéen. donc bu ñu demee aussi ba am les mêmes diplôme ba di liggéey dañoo war a tollale salaire yi. mu ne ma damaa bëgg na nga wax ko ci kaay ne leen waa Canada ñoom it jigéen ñi loolu la ñuy jooy bu ñu yaakaar ne rek Sénégal la yem Sénégal la yem ñoom tamit ñu ngi koy jooy foofu noonu te ça doit être benn droit boo xamante ne dañ cee war a appuyer. pour que vraiment ñu tollale salaire yi. fële ca Canada. fële ca Canada ñoom daal démb loolu lañ ma amee woon ci commentaire yi. nee nañ daal nañ xam jigéenu Sénégal yi de la même chose ñuy jooy égalité des salaires. ñoom tamit côté Canada ñoom ñu ngi koy jooy jigéen en tant que jigéen. waaw loolu la ñuy jooy quoi. waaw xam nga dañuy sargal jigéen la ñu wax. xam nga jigéen diine moo ko njëkk sargal. maanaam borom bi subhanahu wa taala moom moo njëkk sargal jigéen. parce que boo jàngee baqara ba naasi amul benn saar buñ tuddee góor amul jigéen rek lañ tuddee saar loo néew xam di nga dégg surtout nisa dañ ko dégg ci alquran muy saaru jigéen ñi kon nag jigéen dafa am valeur te dañuy wax ne jigéen tuddul jigéen mais jigéen mooy jur lu ne ku baax jigéen la jur waaye ku bon it jigéen la jur dëgg la ku ñuy ziyaar jigéen moo la jur ki nekk imam tamit jigéen la jur waaye ki nekk président jigéen moo la jur kon nag nit bu sargalul jigéen kan lay sargal moo ma jaaxal ndaxte lu baax jigéen a ko baaxal penc su jagee jigéen moo tax bés dafa xëy yàlla wax yonent bi dégg lu baax li mu lay wax nag dafa na ko qul li azwaajik in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara al axira mu ne ko fa inna allaha aadda lil muxsinaati min kunna ajran azima di nga wax ji dafa xëy mu ne yonent bi wax la ak say soxna
ñii sëy ak yow ngir am nga barke jox leen barke ba ñu dem di nga wax ji waaye nag ñii sëy ak yow ngir sama jëmm mu ne bàyyi leen foofu mu ne ko lan moo tax mu ne dignité jigéen moo ëpp doole barke d'accord gis nga booy ànd ak góor na fekk sa dignité la waaye tamit jigéen góor booy ànd ak jigéen na dignité tax waaye nag lu ñuy wax ñun sëy la diw ndax lan mën na sëy la diw ndax yor na am na waaye nag bu amee fekk du nawle nag doy na waar loolu tamit lu jara bàyyi xel la te suñu jamono yi moom mooy loolu moo tax gis nga góor ni muy tànnee jigéen noonu la jigéen war a tànnee góor dañuy wax ne góor ñaar rek ngay tànn ci moom mooy ku am jikko ak ku am diine ndax nit mën na am jikko fekk doo am diine dëgg la waaye nag nit mën na am diine fekk doo am jikko kon nag bu amee jikko am diine ne ne bul xaar leneen jëlal maanaam jikko ju baax daal waa jikko ju baax parce que yonent bi kenn tàggewu ko ci alal kenn tàggewu ko ci daraja kenn tàggewu ko ci mbooloo dañ ko tàgge wa innaka la ala xuluqin azim da ko yàlla da koo xool mu ne ko sa jikko ji yéem na ma torop loolu moo tax mu tagg ko si jikko moo tax jikko la waaye am ñu sew jikko nag de torop naan la nga mees jikko torop te jigéen ñi wallahi ay jàmbaar lañu gis nga booy ba ma nekkee kunun fajar gi di dem juma wala di xëy jigéen ñi nga gis ci kii bi tali bi ci tali bi dool moom ñu xaar tata waaye dafa am góor ñoo xamante ne maanaam jox leen jabar jaru ko ku ci mel ni Moodu tudduma kenn de man maa tudd Moodu waaye am nañu góor yoo xamante ne jox leen jabar jaru ko ndax xamuñu ak jabar gis nga góor da nga war a jox sa jabar bu la laaje bu la laajul waaye damay xaar ba mu laaj ma déedéet boo amee jox ko boo amul wutin nga jox ko xanaa xam nga booy jox jigéen doo banque mukk loolu moom nañ koy wax kuy teral jigéen moom yàlla da lay teral rek da lay teral ay waay di jëlu teral leen ñu waaw jigéen moom moo nekk yaay waaye nag wëlu butiku nekk jabar dëgg la gis nga alquran da lay jàngal da lay wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum mu ne azwajan mais nag li taskunu ilayha waaye nag wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma gis nga góor bu dang-dangi ba sonn bu ñëwee jigéen moo koy dafa dalal ko moo koy dalal yàlla dafa wax ne maanaam bokk na ci kéemtaanu borom bi xam nga boo waxee wa min ayatihi dañuy wax ne ab kéemtaan mooy sëy mooy diggante góor ak jigéen gis nga góor warul nekk gaynde ci kanamu jabaram dëgg la waaye nag ñun Sénégal lañ moo ñu dal dangay nekk gaynde sa kër waaye nag boo nekkee doon xaru yar boo génnee doon xaru yar wala boo génnee benn xale bu ndaw mu lay doon te du ci mën dara di la kii la gauche baaje gauche droite bu la woowee nga nekk sa biir jabar nga jóg làqatu di wax ak moom dama nekk wala yéeg ci terrasse wala ci kaw terrasse jaru ko góor dangay am ful la dangay am ful la ba lépp loo xamante ne bëggoo ñu def la ko bul nangu aussi yow nga koy defee dëgg la waaye nag man may góor rek man maa yore baatu kër gi man may joxe dépasse déedéet du noonu gis nga jabar nawle la comme nit la comme yow mais du mbaam nga xëy te gis nga éducation xam nga fan la commencé ci ëmb dëgg la sa jabar bu ëmbee dañuy wax ne yéen ñaar da ngeen war a nekk ay doomi bàjjan des fois nga ñëw nga ne ko chéri te lu xale bi wax nga raay xale bi ci biir bi nga ñëw raay ko nga jël sa nopp teg ko ci biir bi nga ne tey lan la yeewoo di jël da ngaa yeewu lan la lu xew di ji Mara jantal Mara mais lu mu wax dëgg la éducation ci biir bi lay commencé nga xëy ne ko nan la yeewoo nga raay biiram waroo ko merloo lépp lu mu soxla nga defal ko waaye sa jabar nekk en état nga koy merloo li tax doom bi su juddoo dafay daal di tànk barki démb ñu ngi may laaj sàcc ay bari na fi de xanaa xam nga gis nga doomi xaraam baat boobu ci sàcc ay la jógee
baatu doomi xaraam bi quoi. waaw parce que xam la moo tax. émission bi ñu def nii temps bi ñun ñoo ko yow yaa ko moom. kon awma droit génn ko. kon nag ay bi moomoo ko soxna si moom moo ko moom. damay naan ataaya. damay jaar seestak déedéet. nit kii li mu yellool jox ko. ba mu mat sëkk. ci aaw bi nga aaye fa nga war a dem. waaw ci aaw bi nga aaye. demal ci aaw bi. nga yem fa. ñaareel bi. bu jot nga dem ci moom waaw. parce que dañuy wax ne da nga sàcc ay moom da nga def lu xaraam. da nga def lu xaraam. parce que sàcc ay dafa xaraam. waaw dafa xaraam da nga def lu xaraam. moo ñu sàcc ay. gis nga góor. bu sàcc ay. matatul seede. bu dee imaam. dañ koy wàccee. waaw. parce que sàcc da nga def loo xam ne dafa xaraam. waruñu laa woo pour seede. ci xaalis. moo tax képp ku koy def. na ko bàyyi dafa nekk loo xamante ne mbir mu garaaw la. mbir mu danger la. waaye nag ñun nag. lu ñëw ñu ne garaawul du dara. fekk dara la. gis nga yàlla ni muy jéggalee. noonu lay dumaa tamit. yaa ngi dégg. ni muy jéggale noonu lay duma su ko defee rek ñu bàyyi kenn képp kuy sàcc ay compte ci góor ñu bàyyi leen ko parce que liñ ci wax aussi oustaz li mu si wax am na solo de baatu déjà doomi xaraam bi ci la jóge parce que doom bu xaraam la parce que da nga def lu xaraam donc bu sa doom juddoo kooku mooy doomi xaraam voilà léegi nag benn waaw vas-y mais est-ce que tamit oustaz est-ce que jigéen tamit am na droit tere jëkkëram borom këram fanaan ci néegam. tere boppam ak situation lu mu tamel ak xuloo bu mu tamel par exemple. ak situation lu mu tamel. sa borom kër nga tere ko tey doo fanaan sama néeg. parce que lii ak lii sa borom kër soxla la. sa borom kër soxla la. nga nekk jabaram. bu dee amoo benn ngant. may leer de maanaam bu dee amoo benn ngant bu doo tolloo ci nekk ñu wax mbaax. gisoo mbaax. maanaam bu la soxlaa. da nga ko war a jox. boo feebaree nag. non bu dee da nga am nattu kay. kenn waxatul loolu. la war a bari non waaw bu dee da ngay gis mbaax. loolu moom xanaa ku góor ki. ñàkkul xel. di def loo xamante ne. arrangé wu ko. mais maanaam boo amul benn ngant. waaw parce que sëy balaa moo neex. maanaam ku jigéen ki dafay soxla. ku góor ki soxla. sëy bi daal di neex. waaye su fekkee ku góor ki moo soxla. ku jigéen ki soxlawul. kon ku dafa mel ne ku góor ki rek moom mooy sëy. waaw bañuma de j'ai compris mais li ma bëgg a wax mooy on a vu des femmes gis nañ ay jigéen yoo xamante ni seen jëkkër day génn dem lijjanti en tout cas day génn daal xaw guddee ñëw mu tëj wala non mu créé ko ay problème foo demoon jàppal tey doo fanaan sama nekk on a vu moi j'ai reçu des appels venant de ces cas là tey doo fanaan sama nekk fi nga demoon demal fanaan foofu fi nga demoon yaa xam alors que góor gi dafa dem pour lijjanti xëy na ndekki suba la doon lijjante wala añ en tout cas daal dafa dem am lu ma dul lijjante mu xaw guddee fa ñëw jabar ji daaj ko ay problème tey doo fanaan sama nekk mu tëj buntu bi fi nga jógee demal fanaan foofu est-ce que jar na foofu est-ce que waaw xam nga gis nga diggante jëkkër ak jabar dafa am lu jiitu lu ñuy wax confiance gis nga bu amatul c'est pas la peine ngeen di sëy gis nga góor dafay wóolu jabaram waaye jabar dafay wóolu jëkkëram c'est très important waaye su fekkee yow boo génnee rek si jëkkër bu génnee rek sa xel mi ñaaw dafa am lu ñuy wax waswaas ci nit lay nekk daf lay xalaatloo ci lu bon man daf lay njortaloo comme nga ne dijjee génne rek am lu mu defi dafa nit da koy daal di dal gis nga seytaane ba léegi muy def mission yaa ngi dégg di jaxase xel yi waaw ni ngay jógee di def lu baax maanaam seytaan noonu lay jóge tamit di la xañ pour nga bañ def lu baax yaa ngi dégg mais nag jigéen moom bés bu ko borom këram soxlaa amul benn ngant da ko war a jox d'accord waaye nag sëy balaa neex ñaar ñëpp ngeen bëgg sëy bi mu daal di ne gis nga l'islam daf lay jàngal même balaa ngaa nekk ak sa jabar dañuy wax flirter maanaam ngeen waxtaan waa ngeen préparé ba pare nga soobu eggee ci moom waaye ñëw rek ne kirib loolu baaxul kenn du ko def di ji bàyyi loolu d'accord est-ce que da koy def góor ñi laa ñi koy def
waxaale bu dëgg sax xamu ko voilà donc en tout cas comme ni ma ko waxee rek ci divorce la ñuy wax mais dañ naroon commencé ci lii indi divorce yi mais commencé ka nga ko junj déjà ci tànn bi nga war a tànn sa jëkkër ci tànn bi nga war a tànn sa jabar ci wax bu neex bi nga xamante ne aussi war nga di ko wax sa jabar pour éviter mu mer parce que en général divorce ci mer lay jógee waaye ki nga xamante ne yaa ngi koy reeloo sa biir kër muy kontaan je pense que kooku noonu bu kontaanee ci biti kontaan ci biir néeg bi ci comme ni mu ko waxee préparatif bañ rek ñëw ne kirib dip est-ce que tu vois kaa yooyu noonu yooyu yëpp day neexal sëy ba nga xamante ne donc tàggoo mën naa ñàkk mën na bañ a am est-ce que tu vois mais tamit aussi rek comme ni ñuy wax sëy dagan na mais nee nañ tàggoo fase dagan na mais gënul voilà léegi nag tey jii nii lan mooy maanaam divorce ci l'islam ak lan mooy indi divorce yi xam nga comme par exemple am na benn yaa Seyda bu ñu recevoir fii ma koy nuyu au passage yaa Seyda Ngone moom nee na saaga par exemple laa lay jox saaga tas na sëy par exemple nga jiin sa jabar njaalo sëy ba tas na et tu vois yooyu yëpp ay xeetu divorce la xeetu tas yoo xam te ne peut-être ñun ñu ngi koy def mais bàyyiwuñ ci xel voilà donc tey nag bëggoon nañ xam déjà balaa ñu dem fenn luy divorce ci l'islam ak waa xam nga boo demee ci alquran daf lay jàngal danaan la wallaati taxaafuuna nusuuzahunna fa'izuuhunna wahjaruhunna fil madaaji gis nga yàlla dafa mën a jàngale moo tax képp ku dégg ay waxam du am problème gis nga sëy maanaam bu neexee ñaar ñi ko séq ñoo koy neexal am na jigéen ñu bëri yoo xamante ne dañuy teral ay goro te xamuñ ni goro jëkkër moo la fi bàyyi moom lu mu am defal goro gi waaye nag fàtte na jëkkër ji te xamul ne jëkkër ji moo ko fi bàyyi est-ce que du dañuy naan goro yi tamit xam nga ñoo yëngal des fois sëy yi déedéet am na goro yu baax waaw am na yu baax moom gis nga foo dem fu baax mun na safaan gis nga yàlla nee na maanaam boo àndeek sa jabar maanaam nga xëy benn bés waaw mu won la beneen jikko boo xamul ci moom di nga wax ji mu won la beneen jikko boo xamul ci moom des fois maanaam crise lay doon quoi soit problème facture courant yeeg wala dépasse bi wala jàngu xale yi waaw moo tax góor boo nekkee jigéen il faut que mu am li ñuy wax compréhension ngay comprendre ko sa jabar waaye sa jabar tamit di la comprendre tamit ñaari côté yëpp mu ne wallaati taxaafuuna mu ne boo xëyee sa jabar wala beneen jikko bi nga xamul woon ci moom nee na li njëkk mooy nga woo ko bu mu ñëw nga ne ko man de sama jigéen nga waaye nag man sa càmmiñ la bu dee rek yow da nga maa tooñ te man yëguma ko man de baal naa la waaye nag bu dee man it dama laa tooñ te yëguma ko dama ñaan rek nga baal ma jàmm de mooy am nee na benn pas boo ko defee sottiwul nee na bu defaree ndekki ba mu rafet ba mu teg maanaam nga mer comme ni mu meree maanaam da ngay mer comme ni mu meree xëy na li nekkee ci moom mu nekkee ci yow parce que nit ki boo ko bëggee mënoo ko meree ñaari fan wala ñetti fan mënul nekk bu dee nag bëgg la ñuy wax de bu sincère waxu ñaay intérêt de bu amee ma ànd ak moom bu amul sama yoon nekku ci nee na nga mer comme ni mu meree nee na boo ko defee sottiwul nee na bu toggee añ lal ba mu rafet nga jëm nga ne ko man daal bi may ñëw damaa jaar dibiteri man daal suur naa ne la ma togg sama añ bi nangam nga ne ko man daal vraiment man daal baax na parce que dana wax waat lan moo xew nee na bu defee loolu sottiwul nee na nga bàyyi ba mu guddi mu lal ba mu rafet nga ne ko mu laa bañ sonal bàyyi dem te nit ñi xale ya rek mbaa ci saal ba rek mu laa bañ sonal rek nee na boo ko defee sottiwul nag nee na boo dee mbéj nga soog a mbéj ci la waaye yonent bi dafa wax ne ki ngay dóor nag sa nawle la bul dóor foo xam dafay gaañ maanaam dóor la mais tekkiwul dóor ndax da ngay tàpp rek nee na boo ko defee sottiwul nag hakaman min ahliha nee na ngay woy say parent mu woo ay parent may dégg nga woo ay mbokkam mu woo say mbokk ngeen def table ronde ngeen waxtaan nee na boo dem sottiwul nag nga may ko baatam mu dem ci jàmm nga dem ci jàmm fekk coow du am parce que am na ñu tàqali ko ba léegi dafa mel tàqali wuñ waaw parce que tas ça dépend ni muy amee rek
te gis nga nit ki boo ko fasee am na droit nekk ci kër gi ba iddam jeex. idda bi mooy 3 mois yi. waaw ba iddam jeex. te yaa ko war a dundal. boo xëyee da nga koy jox dépasse. da nga koy jox añ da nga koy jox lépp. yaa ngi dégg te bu la nekk ci biir néeg bi dafay tëdd. wëlbati ko gannaaw. yow nga tëdd wëlbati ko gannaaw. ba iddam jeex mu soo ko dem. waaye nag fii dama lay fase léegi. nit nga woo avion mu ñëw jël bagage yëpp yóbbu. moo tax il faut que ñu jàngal jigéen ñi. ak góor ñi lan mooy sëy. lan mooy sëy waaw. lan mooy sëy. parce que ñu bëri xamuñu lan mooy sëy. mooy indi mun nañ jàpp ni tamit loolu dafa bokk ci liy indi divorce yu bëri yi. parce que sëy nekkul loo xamante ne kii daf ma neex. wala neexuma. maanaam gis nga boo xasee daa jantal damay dem sëy dafa rafet. dafa am xaalis xam nga genre yooyu noonu quoi mais maanaam mbëggeel gu sincère moo ko waral. moo ko waral te ku ci nekk xam aussi li la war. xam sa devoir. gis nga jigéen. ni ñuy waxee dafa war a jonge. maanaam góor aussi noonu la war a jonge. parce que ñaar ñu jonge bu ñu àndee rek kër gi dafay day neex ñaari jonge fi ñu tase moom kër googoo neex. waaye bu ma la tooñee jàmm rek a fay am. waaye bu ma la tooñee nga mer. bu ma la nee sax rafet na sax nga xunk. moo fi bëri fu mu nekk nii. moo tax divorce yi bëri nag. non mais c'est-à-dire le problème en est que tey sëy yu bëri sëy yu bëri maanaam respect moo fa néew doole. comprendre nga. su ma nee ne respect moo fa bëri doole ku ci nekk. moo fa néew doole da ngay bëgg a wane sa bopp sa morom maay kan. moom lu muy wax ni parcours boobu dafa yàgg actuel nii. mais loolu la l'islam santaane. waaw te loolu la war a demee. mais am na ñoo xamante ne du ñu egg foofu bu ñu meree rek du ñu la sax toogal. yow gën a ay togg añ ay non du ñu sax egg foofu noonu. wala toogal noo suur naa wala nga laal non du ñu egg foofu. parce que day gudd day sori. moo tax dañuy mer léegi ne la fas dañuy mer léegi ñu won la ko léegi di la gën a merloo. donc du ñu egg foofu yow li ngay wax ni ay togg wala du ñu egg foofu li ñu njëkk moom mooy dóor. surtout loolu bu ñu waxee ay baat yoo xamante ne da ngay góor gi day gaaw a mer. mu dóor ko problème tàmbale. koñ ba parce que waa koñ bay ñëw non. ku ci war a dugg ku ci warul dugg ci loolu actuellement loolu moo fi. moo tax li ñuy wax ni gis nga boo wàccee sa ànd. ànd boo dem fekk fa borom toog. gis nga ñun des fois ñun ñooy tooñ suñu bopp. suwaat man damay dugg ci koo xamante ne waruma dugg ci moom. wala jigéen dugg ci koo xamante ne waru dugg ci moom. parce que gis nga su naa ko wax fii su ma juumul. mu ne ab tayyibaatu li tayyibiina waaye naka wa tayyibuuna li tayyibaati. gis nga jigéen ju baax. dañ koo dencal pour góor gu baax. yaa ngi dégg. waaye góor gu baax. dañ koo dencal pour jigéen ju baax. ndax ñoom ñaar ñoo mën a ànd. waaye nag jigéen ju bon it dañ ko dencal pour góor gu bon. boobu kër googu moom. non mais tamit jigéen bu baax mun na am góor bu bon mu baaxal ko. xanaa xam ànd ak ku baax taxut a baax. pas forcément. ànd ak ku bon taxut a bon. jàng nañ ko ci alxuraan. Firawna ak jabaram. jàng ngeen ko. gis nga am na loo xamante ne maanaam ci yarin bi la. gis nga jikko ak borom. ba xam gis nga nit ki lu mu xas ba tàmm. loolu lay continuer. yaa ngi dégg. loolu lay continuer. moo tax bu ñu wàccee suñu ànd rek. lu ñu dal ñun la. gis nga dafa am bi ñu wax Abu Hurayra. xam nga bu njëkkoon. maanaam mag ñi. dañ doon am doom bu jigéen. maanaam ñu xool góor gu baax. jox ko. pour ñu man ci am. ëllëg doom bu ñuy soow. dafa daan tukki dafa wooroon di tukki. léegi mu dem ba ci digg àll bi nag. mu dugg ci toolu jàmbur. jël fa benn pom. ñaan ko saaxibu toxfaa. mooy borom pom bi. léegi nag bi mu xampee pom bi. maanaam mu dox ñaari jéego. xelam dem ci summa la tusalunna yawma idin ani naim. mu dëppaat. fanaan ci biir tool bi xaar ba borom tool bi ñëw. borom tool egsi mu ne ko yow lan nga def sama tool bi. mu ne ko ah man de dama wooroon wóoru ngàtt. may tukki nag far fekk ma ci yoon bi. ma jël sa benn pom. ma dogee ko. ma dem dox tuuti rek sama xel dem ci aaya. bi nga xamante ne ëllëg yawmal qiyaam loo def. di la koy laaj. ma ne lii ma lekk nii. xëy sama bàmmeel. ma doon xaar nag ba nga ñëw.
pour nga jéggal ma mu ne ko ah man de mënuma laa jéggal mu ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko léegi nañu xayma sama dund man su fekkee téeméer at la léegi juróom fukk yëpp ma la koy bayal bu jeexee nga baal ma dem mu ne ko di ba tey mënuma ko mu ne ko léegi nañu xayma sama dund bu dee téeméeri at la léegi ma bayal la juróom fukk ak juróom yëpp après nga baal ma mu ne mënuma la ko baal mu ne ko léegi nan la def pour nga baal ma mu ne ko en tout cas am naa benn xale bu jigéen bu nekk sama kër dafa gumb dafa tëx dafa lafañ dafa lu soo bëggee nag ma ñëw may la ko mu mën laa baal bàkkaar bi nga def comme que xale la xelam dem ci waaw man moom lan lay def ku gumba lan lay def ku të lan lay def ku lafañ ba càgg mu ne lu ëllëg li may fekk xaw ma ko naa dem mu ñëw rek bu fekk xale bu jigéen bi rek mu fëgg mu ne ko asalaamaaleykum mu ne ko waaleykum salaam mu ne non ki may seddu fii du kii mu ne ko aha kay man la mais sama papa def dalaa junj mu ne ko xam mu ne ko dalaa junj mu ne ko boo gisee mu ne la man damaa gëmb sama bët yi musul xool lu xaraam mu ne ko boo gisee mu ne la man damaa tëx sama nopp bi musul dégg lu xaraam boo gisee mu ne la man damaa lafañ sama tànk yi musul dox lu xaraam mu ne d'accord keroog ñu takk sëy bi def sëy bi gis nga bi mu àndeek moom guddi googu ci laa boo xuree sos te ku nekk xam na ko boroom xam-xam la ku nekk xam na ko boroom xam-xam la moo tax gis nga jigéen bu dee dugg ci góor na fekk góor gu baax la góor gu xam jigéen góor gu mën jigéen am na góor ñu mën jigéen de am na ku ci mel ni Moussa waaye am na jigéen tamit yu mën góor waaw ku ci mel ni madame Sow dégg nga dijee am na jigéen ñu mën góor waaye am na góor yu mën jigéen dëgg la am na ñoo xamante ne wallahi wal kitaab ñu ngi ci biir Dakar nekk ci biir kër gu rafet tëdd ci lal bu jar 1 million wala 2 millions mais buñu tëdd di nelaw ndax dugg nañu ba noppi waaye amuñu waaye koñ bi yëpp yaakaar ne kii mu ngi ci oh lalla fekk nekkul ci oh lalla fekk mu ngi dund musibaam waaw sëy du xaalis de sëy bànneex la sëy pour bànneex la est-ce que du li nga xam ne tamit ñu ci bëri duggatuñu ndax bànneex mais dugg ci ndax leneen moo tax tamit divorce yi bëri parce que divorce yi daal bëri na mais dañuy dem page publicitaire dellu si waa si plateau bi gën a xuus nag ci li nga xamante ne booy divorcé parce que divorce moom mënul ñàkk nu fi am mais ci naka nga war a divorcé est-ce que ci l'islam ban yoon nga war a jël naka la war a demee muy ko góor ki ak ko jigéen ki tamit voilà. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. ñabal di defar ak di seetu du xam nga histoire golo bi li ñuy wax li tax golo ñaaw léegi waaw wax na dëgg nag moo gën a rafet fii de xam nga lu ko yóbbee lii seetu gu bëri baax na rek loolu daa rafetoon daa rafetoon de
seetu gu bëri kay nee na il faut mu xool boppam ndax amagul. ndax amagul waaw donc il faut mu xool boppam jaay boppam waaye nag ñi am du ñu seetu. ñi am moom jaratul ñuy seetu ndax jar nañ ba pare. am nañ ku leen seetal. waaw balaa ngaa génn ñu xool la kay. ñu xool la ne la kaay defaral li waaw defaral mbubb bi nii nangam est-ce que doo tamit fas jom dem wut ku lay seetal nga bàyyi seetu gu bëri gi da ngay seetu ba ci kaw plateau bi. moo gën de. ma ne moo gën de bu wuti kenn koo seetal. waaw mu wuti. c'est gars yi takkatuñu de. c'est takkatuñu dañoo ragal nag. lu ñu ragal. daal lu ma ci xam xanaa nga laaj ko moom lu mu ci. DJ looy ragal looy ragal DJ. looy ragal DJ. est-ce que du divorce yu bëri yi ngay dégg tamit moo tax. kay. kay. parce que loo xamante ni voilà il faut mu am la kulli xaar gerte jarul ragal. c'est que nit maanaam du ragal mais dafay ragal gàcce. maanaam. gàcce ragal gàcce ragal gàcce. ragal def lu bon rus. loolu mooy ragal. nit. da ngay ragal lu bon. ragal gàcce. parce que dañuy wax ne nit su fekkee amul lu muy ragal. amul lu muy rus. amul lu muy jom. kooku nekkatul nit. kon nag nit il faut nga am looy ragal. amit looy jom amit looy rus. man de jom mën naa def lii ndax lan. waa koñ bi. rus naa def lii sama yaay déggal ma ko sama bopp déggal ma ko. loolu mooy nit ku nite. nit da nga war a nite. li ñuy wax ne nit nitey garabam. day det nit ku nite mooy garabam. parce que boo àndeek nit nitewul tamit. nekkul sa garab. musiba lay indi. da lay indi poson rek. moo tax nit ku nite. mooy garabam. waaw. loolu am na léegi nag comme ni ñu ko waxee rek maanaam divorce ci l'islam jot nañu xool yan ñooy causes yi jikko yi bëri na am na ci ni ñuy téye kër gi aussi am na ci li war a am diggante jëkkër ak jabar comme ambiance bu neex beeg communication beeg respect bi ni ko di jëli waxee yooyu yëpp da ko war a lal ak le plus important nag mu lalu ci loo xamante ne lu dëggu la lalu ci loo xamante ne maanaam mbëggeel gu naturel la gu sincère la mais bañ a nekk mbëggeel ci intérêt n'est-ce pas mais comme ni ma la ko wax moo fi bëri moo tax divorce yu bëri dégg naa tribunal moom ak a bëri ay dossier divorce dañuy wax ne li tas sëy dafa nuyu woon ci ngoro ga dañ ko fulaal waaye kenn faye ko waaw mbaadu gis nga góor maanaam buy takk maanaam na wax li am bu dee ci néegu ñax la dëkk waaye mais na nekk ci néegu ñax laa dëkk bu lay bëgg la sa néegu ñax bëgg la waaye góor ab oto benn ab 50 mi def ko ay 1000 francs ay bees ay 2000 bu ñëwee may xale yi naan kii mooy borom mooy waaja fekk du waaja ab yére ab lépp ñëw taxaw moo tax 1 2 3 mois rek dafay feeñ parce que du dul dëgg du yàgg du dul dëgg mënul yàgg kon nag nit buy dugg ci jigéen te wax ko dëgg waaye nag jigéen aussi buy dugg ci góor na ko wax dëgg loolu tamit dëgg la bañ a nëbb jikko yi ba sëy waaw ñu naan la waxoo ma woon lii gisuma woon lii ci yow waaw monté xef monté lépp loolu baaxul ni da ngay nekk naturel da nga jël waaw jigéen da ngay nekk jigéen bu naturel waaw góor su lay bëgg mu bëgg la si sa naturel bi yow it booy bëgg góor nga bëgg ko ci naturelam waaye monté xef monté ans monté lépp guddi jot mu ne waa man kii la takkoon du woon kii loolu baaxul lu ko du woon kii déception daal di dugg daal di am bu ko defee yëf yi dootul neex loolu tamit de moom ci la moom waaye man tey jii nii maanaam divorce bi lan nga naka procédure bi lan la waroon nekk comme par exemple sànq junju nga ko nee nga bu ngeen xulowee dafa am étape par étape ba ngeen di yegg ci divorce bi et souvent taqalikoo ci jàmm parce que am ñoo xam ne dañuy taqalikoo ci jàmm mais tey jii nii lan mooy loo xamante ne tey jii man may sëy sama jëkkër def ma ko sëy ba yem na fa par exemple ci l'islam waa xam nga diggante góor ak jigéen soit ku góor ki da koy muñal wala ku jigéen da koy muñal su fekkee man ak yow dañoo ànd yow mënuloo ma muñal li gën moo ñu tàqali ko li gën nag mooy nga ñaan baat ma may la ko ci njëkk ak teraanga waaye nag soo ma ñaanee baat ma bañ la koo may da ngay summeeku ku jigéen ki day simmeeku bu dee bëgg na dem du summeeku yëree nag de du summeeku yëree de simmeeku boobu ban façon maanaam li ma defoon ci yow maanaam nga delloo ma ko li nga defoon si man waaw maanaam can gi la wala maanaam boo ma mayoon premier cadeau 2 millions dama laa war a delloo 2 millions wala can gi bi la ñuy wax can bi parce que premier cadeau yow yaa xool mu neex la nga may ko ko loolu mayel la mais li ma defoon ci yow nga delloo ma ko
gis nga boo ma xasee ba delloo islam tas na sëy bi tas na sëy bi nga dem sa yoon nga dem mu dem boo gisee beneen góor mais nga jàpp edd nga jàpp idda ñetti weer waaw bu ëtt bi jeexee nga xool beneen góor mais est-ce que boo simmeekoo sëy bi tamit dangaa war a toog jàpp idda ci biir kër gi waaw da nga war a toog jàpp edd da nga war a jàpp edd ba edd bi mot nga dem sa yoon nga dem sa yoon quoi parce que edd dañuy xool diggante ndax doom nekku ci biir wala yooyu loolu la ñuy xool quoi su fekkee nag dem ba edd bi jeex gisuñu benn kii mën ngaa dem sa yoon waaw mais lu muy wax nii léegi loolu dafa tuuti trop. parce que Fatou gis naa. waaw. d'accord di jëlu moom xam nga moom ay kaa la moom instant yi dafa am benn kaa. bàyyi ñu kaa ko foofu kaa suñu kaa fii. gis nga voilà léegi nag nga ne. kon kaa dinañu bëri. waaw dinañu bëri léegi bu ñu simmee boo simmee ko da ngay jàpp iddi ci biir kër gi bu matee nga dem sa yoon ci jàmm ak salaam. léegi bu weesoo simmeeku bi. parce que ñaan nga baat. may ñu la nga simmeeku sëy bi. mais bu dee simmeeku woo sëy bi naka nga mën a def aussi pour am baat boobu. mais noonu rek nga mën a def simmeeku rek nga mën a def li mu defoon ci yow nga jox ko parce que li des mooy dem tribunal te nag tribunal takkul du takk sëy da koy tas rek man li mu gis tribunal tas sëy rek tas sëy waaw tas sëy mais bu ñuy takk moom jumaa rek jumaa ji waaw pourquoi pas bu ñu dem bay nag bëgg a tas sëy bi du ñu woo ñi takkoon ñu tas ko waaw mais dañuy dem ba tribunal bu dee ba tribunal bu dee ay famille ngeen famille dafay daal di yàqu samay mbokk dañu ànd ak man mbokku jigéen dañu ànd ak ku jigéenam yaa ngi dégg moo tax yàlla dafa daganal tas waaye gënalu ko de parce que tas neexul waaw neexul moom ngeen sëy te li ma gën a jaaxal mooy gis nga jigéen buy ñëw ci yow dalay wax ne dama bëgg nga ñaanal ma am jëkkër ju am xaalis parce que boobu mu ngi tollu ci ndaw digganteem mais mu dem sëy maanaam génnaat mais bu ñëwaat lay wax ne dama bëgg nga ñaanal ma am jëkkër ju baax ju ma yërëm parce que xam na ne xaalis baa nga fa waaye góor ko bu dese baaxul moom bi mu ñëwee njëkkewul loolu tay sëy nag xaalis a neex nag te góor na lu ñu wax dama bëgg nga ñaanal ma xale bu rafet xale boo xamante ni bu génnee waa koñ bi xam ne man sama jabar ji macha allah ko rafet la jigéen ji nekkul pour koñ bi pour yow la yow ku góor gi tamit sa jabar nekkul pour waa koñ bi pour yow la jigéen ki tamit ku góor ki nekkul waa koñ bi pour yow la yaa ngi dégg moo tax tout le temps dañuy wàcc suñu yoon boo wàccee sa yoon nag ànd boo dem fekk fa borom mu toog ko defee divorce yi daal di bëri daal di ñëw te li ñuy wax na aussi góor ñi nañu muñal jigéen ñi gis nga góor da ngay muñ nekkul nag lu xew rek nga wax taal na gaz ba naa dangaa mën a taal gaz taal na courant bi na nga mën a taal courant non dafa am non da nga ko gis mais da nga ci dëgg sa tànk nga bàyyi mu sedd waaw parce que du ñuy wax ne nekkul lu xew rek nga wax kilifa du doxalee noonu sax gis nga wax dafa jooy ñu laaj ko lan moo tax lan ngay jooy mu ne dañ maa wax te wax jotagul noppi tamit jooy ne ko lan ngay jooy mu ne dañ maa noppiloo te sama wax dafa jot da ngay bàyyi ba wax jot nga soog a wax waaye loo gis rek wax loolu baaxul te góor du bëgg ay détails te nag góor ñi léegi dañoo bëgg a détail góor da ngay nekk ci divorce yi lay indi da ngay nekk garmi waaw sa jabar tooñ la nga xam ne tooñ nga bàyyi ko ci biir baal ko lépp pour yëf yi neex wala nga def loo xamante ne gis nga ko nga mel ni ko gisul parce que day am gàcc seen diggante waaye nag lu mu def rek ngay wax lu mu def ngay coow loolu baaxul divorce lay indi divorce lu muy wax ni dafa am solo Fatou surtout divorce yi mais jigéen yu bari tey seen divorce man gis ma jox la benn anecdote boobu maa ko teg sama bët gis naa ko maanaam c'est des faits yoo xamante ci société la dañ koy dund wala vécu wala gis nañ ko ndaw see daa sëy ak jëkkëram 10 ans de mariage am ñetti doom 10 ans de mariage benn jour ñuy tëdd xawma 3 heures du matin jabar ji yee jëkkëram ne ko maa la bëggoon léegi bëggatuma la dama bëgg nga jox ma sama baat jëkkër ji ne ko amul problème jox naa sa baat mu ne ko bëgg naa yóbbu laal bi mu ne ko néeg bi lu fi nekk lépp lu fi nekk bu la neexee nga yóbbu ko néeg bi sax boo ko mën a yóbbaale nga yóbbaale ko mu xëy yóbbu lépp une semaine si 10 semaines boobu la amaat beneen jëkkër si semaine boobu noonu te daf jeexagul déggoo ma xanaa jàppul idda une semaine boobu noonu dafa divorcé jëkkër ji dafa yee jëkkër mu ne ko 10 ans de mariage am ñetti doom mu ne ko maa la bëggoon bëggatuma lay léegi sëy bi gisatuma sama bopp bëgg naa nga jox ma sama baat jëkkër ji ne ko amul problème jëkkër ji koo xamante ni dafa simple mu ñël na ko lu ne
macha allah dafa mu bàyyi ko mu dem jëkkër ji moom di ñi ko xam nañ diine moom macha allah kooku moom boo ko gisee non macha allah diine moom macha allah te lu mu bëgg su ba ngoon jabar ji da koy defal quoi da koy defal mu ñëw na ko parce que moom Moussa wax na li mu bu mu demee daf ko ne wax ma doo am jëkkër de waaye doo am jëkkër ku mel ni man loolu moom jëkkër ju ma gën quoi ju ma gën doo ko am parce que bu dee muñ la muñal lu ne muñal naa la ko bu dee bëgg-bëgg la loo bëgg su ba ngoon yow xam nga ko di nga ko am donc amul problème comme que lii nga wax demal. te moom jéemul xam lan la def jabar. non xam nga des fois jigéen. si semaine boobu la am jëkkër. gis nga des fois jigéen. dafay nekk ak góor fekk nobu ko. dafay am. muy dafay nekk ak góor. fekk amul ci moom ay sentiment. ni muy dalee góor. maanaam noonu lay dalee jigéen tamit. nit dafay nekk ak nit fekk bugguloo ko. waaye bu fukki at. yéeme na. 10 ans. bëri na de waaye léegi man ci façon divorce boobu noonu puisque ci divorce lañ ne ki nga xamante ne dalaa yee guddi sa jabar yee la guddi parce que loolu nga wax te la may ma sa baat nga ne ko may naa la sa baat noonu rek est-ce que may baat boobu wér na. wér na kay. may naa la. jarul seede. léegi nag d'accord loo xamante ne nga seede borom bi. dama déggoon ñu naan sëy balaa ñu koy tas foog mu am ay seede yu ñëw fekkee tas sëy bi. bu yeewoo moom day woo ay mbokkam rek. ne la diw ñaanam baat may naa ko baat ñu woo ko dëgg la mu jeex tak jarul protocole gu bëri googu jaru ko noonu la demee. d'accord léegi nag ku jigéen ki tamit di nga xamante ne dañ koo may baat dafa war a jàpp idda ñetti weer ci biir kër gi jàppul idda semaine ba stop ñu takk ko ndax sëy boobu wér na. wérul de. wérul moom kon mu ngi ci njaalo. mu ngi njaalo. parce que ba la may ba il faut nga jàpp edda. ba mu jeex ba edda bi jeex. nga soog a wuti. beneen jëkkër. mais salaamaaleykum maaleykum salaam rek. nga wuti beneen kër. loolu yéeme na. doy na waar di moo tax léegi. dafa yéeme de jamono ji. lu ne ngay gis. gis nga booy wax li nga nekk wax kat sax. ndax li ngay wax a bëri. ndax li ngay wax moom moo bëri quoi. ngay wax moom moo bëri. parce que cas yu ne ngay gis. mais nag li ci jiitu. mooy ñàkk am éducation rek. moo waral divorce yu bëri. parce que gis nga jigéen. dañ lay yilif. ba ngay dee. boo juddoo. sa pap moo lay yilif. boo jógee sa pap sa jëkkër moo lay yilif. boo jógee sa jëkkër. sa doom moo lay yilif. kon nag jigéen. dañ ko yilif ba ilaa yawmi diin. jigéen mënul yilif boppam. mënul tamit may boppam. day leer mënul may boppam. bu fekkee am na éducation bu baax. am na yar bu baax. jàng na. xam na diineem. xam na léppam. kon bu amee góor gu baax ak lu mu métti dina ko muñal. parce que la moo tax. su baax amul woon. maanaam mbon du am njëriñ. waaye tamit mbon su amul woon. baax du am njëriñ. gis nga ceeb. boo koy togg du da ngay tànn. da ngay tànn ceeb. li ngay génnee ci tànn bi noo koy def. sànni da nga koy sànni. moo tax yàlla ne la booy takk jigéen da ngay tànn. nga tànn ku baax. boo gisee ne ay waajuram ay saykat lañ. ay famille yu baax lañ jomb nañ rus nañ. nee na duggal ci kooku boo ci duggee. da nga am ay njaboot ju barke. waaye koo xamante ne kenn xamul respecté wul papam. respecté wul yaayam. respecté wul ay waa dëkkandoo. ba pare nga ñëw bëgg dugg ci moom ba pare nga bëgg yow da nga am jàmm. da ngay am njort ne mën nga ko changer rek. changer xam nga dañ naan des fois góor dina changer jigéen dina changer góor. waaw xam nga changement bi day fekk day ànd ak dimbalu borom bi. parce que. ak déggoo parce que ko bëgg a changer loolu déggu la kay moom doo ko mën a changer. maanaam ak moom mu nangu daal. voilà mu nangu mu accepte li ngay wax ni mu dégg ko mais am na ñoo xamante ne fii nga waxee mu fële. wala yow boo waxee benn ñoom ñu ngi si ñaar loo ko mën a changer la. am na ñoo xamante ne day dugg fii génnaat fii. du des ci bopp bi. ne ko di des ci bopp bi. moo tax gis nga jigéen. da nga war a xam sa bopp. gis nga soxna Mariam. moom moo jur Isa. dafa nekkoon jigéen joo xamante ne dafa nekkoon ci biir dëkk bi di jaamu yàlla. waa dëkk bi di ko mbamba. mu xëy génn dëkk bi. dem ci benn xunt boo xamante ne pour jaamu yàlla kese la. mu xëy benn bés rek. maanaam yàlla yónni Jibril. ci Mariama.
mais Jibril bi mu ñëwee nag dafa ñëw ak jëmm nit mu ñëw mu ne ko yàlla de moo mu yónni pour nga am doom dafa tiit mu ne ko man nan lay amee doom te jaxasoo ma ak góor mais kéem taan borom bi ëpp na foofu Jibril roof ko benn ngelaw gis nga 8 heures 9 heures doom juddu Mariama tiit parce que moom bi mu nekkee dëkk ba li ñu ko xamee woon mooy jaamukatu yàlla kon nag bu ñëwee indi doom lu ñuy wax jàll dee na waar fu mu jëlee doom bi waaw gis nga bi mu ñëwee takk ci dëkk bi rek maanaam yàlla da ko wax ne boo demee dëkk ba bul wax sa doom mooy wax mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko bul wax sa doom moom mooy wax gis nga bi mu ñëwee dëkk ba rek comme grand place yi am na kaa bu am de ñu kaa ko kaa bu bees ñu ne lan moo xew ñu ne Mariama am na doom de fan la ko jëlee kaa la ci ku ne moom day jaamu yàlla rek ñi dem marché kaa ko ñii ndékki kaa ko taximaan yi kaa ko maanaam adduna bi ñëpp kaa ko mais dafa egsi rek ñu laaj ko fan nga jëlee doom sa doom bi mu ne sama man de dama wax sama doom mooy wax sama doom ji lan la wax mu ne qaala inni abdullahi mu ne aatani alkitaab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan li nga wax ji doom ji moo nekk ci biir mbootu bi mu ne man may abdullahi man mi nga xamante ne yàlla ma jox téere man mi nga xamante ne jëma ñëw pour defar leen mu nekk Isa ibnu Maryam mais loolu kan moo koy am mooy jigéen ju baax bu nangoo sëy mais xoolal maam jaara yaayu xaadim rasul ci li ñu nettali dafa ñëw ne ko teel ma sàkket bi ma jàpp ñëw mu dem fàtte dem tëddi mu téye sàkket bi muy taw ci kawam muy ba bët set mu ne ko yow mu ne ko yaa ma ne téewal rek moo tax gis nga sa jëkkër bu la teree maanaam bul xool li tax mu tere la bàyyi rek waaye nag bu la diggalee bul xool la moo tax mu diggal la defar rek yooyu yëpp day wàññi divorcé waaye bu waxee benn mën a ko ñaar du lay jëde boo waxee benn nga ne ko fukk waa déedéet loolu boole ci tàccu waaw sandi la dañ ko sandi sa kaw boo ko sànni sandi sa kaw moo tax jigéen da nga war a xam sa bopp jigéen dafa am valeur de jigéen dafa am valeur mais nag dañoo xamul seen bopp parce que nit da nga war a xam sa bopp parce que man arafa nafsahu arafa rabbahu nit ki boo xamee sa bopp rek nga xam sa borom waaye boo xamul sa bopp doo xam sa borom est-ce que tamit divorce yooyu du tamit ñàkk maanaam responsable bi nga xamante ne góor ñi suñu génération gu bees gi suñu góor ñi maanaam manque jël seen ay responsabilité tamit est-ce que loolu tamit bokk ci li nga xamante ne moom may indi divorce yi bokk na ci parce que gis nga góor boo takkee jigéen da nga koy dëkkal ba nëppi dëkkoo ko maanaam benn kilifteefu kër gi maanaam ci góor ki la war joxe dépasse yow la war njàngum xale yi yow la war waaye nga takk jag jigéen mu naan non boobu dafa yor moo may kii moo may gérer xoolal ma góor gu ñàkk fayda boobu waaye nag malheureusement góor ñi léegi peew la ñu sol te ku sol peew mënu yor jabar waaw moo tax ma ne la Modou kenn du ko may jabar peew rek lay sol Modou balaa baax takk tubéyam waaye peew bu ko defee gañu gi dëgër ay wàccee ba ci fii waaye wàccee ba ci siif ba ci suuf kalso bi daal di génn mais kooku mënu yor jabar nag mënu takk tubéyam kay mënu takk jabar baal ma loolu moom dëgg la en tout cas ci xeet yi nga xam na surtout nouvelle génération booy yi nii li ñu la njëkk laaj iPhone 14 daa xew nag joxe leen waaye bu xewee te mënoo ko nag mënoo ko ok da ngeen waaw nga uti ko lijjante nga non mais c'est-à-dire le problème Fatou non écoute Fatou arrêtez aussi non faut nous donner les iPhones non il faut qu'on arrête il y a certaines choses ça c'est kenn du ko xalaat non mais kii bëgg a takk la ñëw kër ga nga to sëy si nga koy laaj ci iPhone 14 iPhone 11 amul mu lijjante ko am ko nga ñëw kër gi 3 mois de mariage say vitesse wala 1 an de mariage say vitesse daa fekk rek ne ko responsable non mais da ngeen war a doon ay kilifa non mais noo mën a doon responsable loo mën a doon responsable boo ñëw séentu ñëwoo sëy si doo ñëw séentu nga ñëw li nga foogoon fekkoo fi sama kër donc ay jàppal bàyyi la indi guddi ba ca suba ngoon non mais c'est sérieux yooyu ngay kii daal en tout cas jigéen moom école la non mais al umm madrasatul jigéen tamit école la jigéen dafay formé jigéen
dafa war a former. ndaxte moom mooy yar. moom mooy yar. moo tax su baaxee rek penc mi baax. waaye nag su bonee rek penc mi penc ba tasaaro. penc bi tasaaro. waaw. d'accord nagam nag kii di animé sunu kaay yi moom daa baax donc sunu kaay yi day baax rek. di jëlu yàlla na gën a baax. ok amiin saabu du fóot boppam de. man maay fóot sama bopp bu mu neex. saabu du fóot bopp. ah waaw. su fekkee am na ay loxo kay. te maa ngi ak ay loxo bay. na ko may fóot ba mu neex mais oustaz balaa ñuy terminer parce que dañuy temps bi ñu desee bëriwul tey jii nii comme par exemple ci ay kaddu parce que am na kaddu yoo xam ne dañ koy foowee ci diggante jëkkër ak jabar xam nga saaga ne nañ day tas sëy. saaga waaw ma saaga la. waaw xam nga tas sëy moom la ma koy tas. may naa la sa baat. kese. ma koy tas wala may naa la sa baat. wala moom mooy tas sëy. parce que saaga mën nga ko saaga li ngeen jubóowaat. parce que saaga nit ku mel da koy def. des fois nga mel nit ki rek wax ko loo xamante ni bëgg ko dégg. mais nag loolu mooy bal boo xamante ne bomb la. parce que gis nga nit wax la kàddu boo xamante daf lay choqué. daf lay touché. maanaam nga koy misère ba xëy génn àdduna. moo tax gis nga wax. dafa wax ne. man kaana yuminu billahi wala xaar awal yasmut la wax. dafa ne yow gémmiñ yow nit. ci gëm yàlla. gëm nga bisi pénc dina ñëw nee ne booy wax. waxal lu baax. waaye su fekkee mën a wax lu baax mu ne noppil. maanaam kàddu gu rafetul daal ci ki mu jëm. mën na ko misère loo. waaw te kuy misère nag bu yàggee nga ñaan baat. maa la wax lool. te boo ñaanee baat dañ la koy may rek. dañ la koy may ba dajee góor gu am fulla xaw ma ne ko amul fulla. waaye boo ñaanee ñu may ay yéen mun leen de temps en temps ñu ñaan leen sax nga ne déedéet. déedéet waaw mais bu la ñaanee nga topp ko nag chaque jour ñaan ma ñaan chaque may moom da nga koy may rek nga libéré ko. parce que la dara wala dara man du ma la lor. mais yow du ma lor voilà. parce que buñ nekkee man ak yow si pour bànneex la. du pour problème de. pour bànneex la. bànneex bu mënutul ànd. ñëpp wut bànneex. ma dem waaw. bu kenn sonal sa morom bu kenn toroxal sa morom. mënul ànd ak moom relation boo xamante ni pour bànneex la. suñu intérêt la gis ni intérêt boobu mënutul ànd. chaque jour jàppal bàyyi di may ma bàyyi guddi bëgget suba ngoon. bu ñu tëddee ay problème jàppal bàyyi non mais attends. kon maanaam l'islam santul kenn nga toog ci sëy di fa misère ba loraange di la fa fekk. déedéet jigéen du kii jigéen du mbaam. sëy pour bànneex la. da ngay mën a nekk yéen ñaan ngeen nekk ci bànneex. munoo ku nekk dem yoonam. kenn bañ a solution parce que am ngeen kilifa ñu woo leen mënul trouver solution. mais ku nekk ñu ñaanalante. ci jàmm ak salaam d'accord kon nag en tout cas mooy li ñu leen indiloon seen émission sunu kaay tey di donc dernier numéro de la semaine toujours ñu fàttali ne ñu ngi ci 8 mars ci mois de mars ci li des ci weer bi yëpp nag dinañ sargal jigéen ñi dañu laal ay thèmes yoo xamante ne day tourner autour de la femme ci kaw loolu ñu ngi doon waxtaanee tey divorce yi nga xamante ne tamit bëri na en tout cas lëmbe na dëkk bi voilà oustaz Thierno Mamadou nee na nag na bàyyi jantal mara bi quoi voilà doon indil ñu nag ay leeral ci li nga xamante ne looluy indi tas yi ak naka la ñu mën a def ba tas yooyu noonu wàññeeku lu dëgg jantal mara léegi nag mu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf Fatou maa ngi lay gërëm bu baax a baax di la ñaanal yàlla barke liggéey bi su ko defee rek dafa am lu ma bëgg a wax nag dama am ñaari événement yu ma bëgg publicité nag xam nga dangeen ko nangu wala dangeen ko nangu est-ce que boo paree doo jaar ci madame Sow na ko est-ce que après doo jaar ci madame Sow ma am benn gàmmu le 17 mars ci Mbambilor quoi da nga ñu invité waaw ñëpp invité naa leen ak le 8 avril nga xamante ne wàcce alxuraan lay doon jox waa daara yi waa daara jox leen ay ndimbal waaw fa lay cëkku noonu d'accord ok incha allah le 17 avril bi nag 17 mars bi nag fii la Mbambilor ci kër Amadou Alpha Ibrahim waaw ñun invité yi ñëpp ngeen invité ñu ñun ñëpp suñu label daal invité nga ñu ñun ñëpp laa woo incha allah ñun ay gëléem lañ bëgg de soo ko defee nag maa ngi nuyu waa Dexle Pël yëpp di nuyu aussi waa Ruumde di nuyu aussi waa Girtu Ardo waa Lobbudu yëpp maa ngi leen di nuyu
asalaamaaleykum wa rahmatullah. d'accord amul benn problème donc sunu Label TV ñu ñëpp invité nañu léegi nag mën nañ la defaral publicité de. mën nga wàcc ci suuf boo fayee rek ñu publicité la ba événement yi di ñëw. amul benn problème. madame Sow ak sawar ci wana dëgg nag. waaw wax na dëgg suñu wàccee rek dañuy dem si madame Sow waaw nga fay ñu publicité la ba événement bi di yegg si. du dëgg voilà di jëlu ba bàyyi la nga tàggatoo. merci beaucoup comme du temps xooj nañu di nuyu ñëpp rek di remercier bépp téléspectateur yi sunu Label TV dig daje rek lundi prochaine semaine prochaine inchallah et bon vendredi à toutes et à tous. tey nag da cee ànd ak pragmatisme ci kaw loolu di jëlu a dit bon vendredi à tous Jumaa Mubarak et très bon week-end on se donne rendez-vous donc lundi prochain inchallah rabi toujours ci thème yoo xam te ne ça va toucher la femme on parlera de la jalousie firange ci fépp ci biir foyer ci famille ci liggéeyukaay yi yooyu yëpp aussi muy cas boo xam te ne gars yi nee nañ il faut ñu laal ko parce que lëmbee na dëkk bi ci kaw loolu nag à lundi inchallah. Thank you.